waaw kay foofu laa jëm si sax nga xam ne xaalis bi waa ji liggéeyalu ko quantité bi mu bëgg waaye xaalis bi ma nga fa te jóge na ci moom waaye mi ngi ci waa ji liggéeyalu ko maanaam tey par exemple soxla na benn quantité ci or ak formule bi mu ko soxlaa maanaam melaw yi mu ko soxlaa maanaam soxla benn bàgg or daal waaw soxla na benn bàgg waaye waa ji liggéeyagu ko buy jar 500,000 ci misaal wala buy jar 1 million ci misaal buy jar benn 1 million jëm 3 millions maanaam lam ko misaal waaw kay léegi nga xam ne daaw la ko yónnee xaalis bi ba tey waa ji liggéey ko xaalis boobu nga xamante ni dafa nekk ci waa ji am fa mu at kooku bu at mi delsee kooku xaalis boobu ndax daf koy génneel asaka waaw wala déet waaw ndax xam nga lu tax maanaam xaalis ba mu fa bàyyi moom fi ne alalam la moom te alal la yoo xam te ni moom ala kulli xaal mi ngi ci ak làqam ndax li tax mi ngi ci ak làqam bu fekkee xaalis kaas lañ ko joxaat moo ko moom bu fekkee or lañ ko joxaat tamit alalam la ba tey su boobaa kon day xool buy génnee asaka kon xaalis boobu da koy boole ci maanaam da koy boole ci alalam da koy boole te dañoo wax ne bépp alal boo xam te ni fa mu nekk yaa fa bàyyi nga xam ne heure boo ko laajee ñu jox la ko sooy joxe asaka da nga ko ciy limaale waaw bu doon bor boo naago nag nga xam te ni kii yow xam nga ne xalaat laa fay moom nga xam te ni dalaa tiriyan carrément nga koy topp nangu laa fay su boobaa moom dangaan doo ko limaale ci asaka ji allahuma loolu da ngay bàyyi ba mu ñëw bu ñëwee nag lenn ci borom xam ne wax na nga koy asakaal at yëpp am ñu ne dee da nga koy asakaal at mu mujj mi rek te loolu moo gën a wér est-ce que macha allah maa ngi lay xam naa jërëjëf xam naa man damay laaj comme li Albadri laajoon rek pour mën a dem dafa waxoon ne dafa amoon benn waay boo xam ne dafa yónnee woon nijaayam nijaayam da ko doon jaay benn xar laaj bi tontu naa ko tontoon nga ko tontoon naa ko waaw man nag dama fekkewul tontu bi tool dafa ma amal njëriñ lool ndax gars yi kii nañ ko dugal nañ ko macha allah bari na ay détails yu nekk yoo xam ne xëy na dafa baaxul suñu xaadim bay na laaj bi formule bi baaxul te ba noppi itam moom kay wax naa ko ci tontu ba nee naa leen formule bi baaxul formule bi ñu ko laajee baaxul formule bi baaxul bi ci des itam mooy ku mel ne Albadri itam yaakaar naa ak connaissance yi mu am ci diggante borom xam-xam yi laaj yu mel noonu su dikkee ci moom waru koo mën a andi ci penc bi ndax penc mi moom li ci nekk léegi sëñ bi doy na waar lool. man sax ma koy tontu sax laaj bi ma koy tontu sax man nag li ma ci gëm mooy xaw ma woon ni laaj nañ ko kenn waaye man ñaare laaji cax yi du ma ko tontu man laaju cax ak laaj boo xam dañ ko wëralee laaj ko ay borom xam daw ma ko nangoo tontu ndax ñaare ba ko tontoo rek day indi ak wuute ndax ku ne laaj bi li ci xaw a doy waar mooy maam ni nga ko laaje manees na koo tontoo nu ne daanaka ndax ni nga ko laaje formule bi moo baaxut ba pare dafa bari lu ànd ci laaj bi loo xam te ni bu jëru ko woon nijaay yi jëru ko woon jërbaat bi jëru ko woon 350,000 yi jëru ko woon moo naa wax ne ab som ci xaalis rek wala yu mel noonu bayen bi mooy mën naa dugg ci buntu bayon njaayum rihaan mën naa dugg ci bayon salam mën naa dugg ci loolu mooy problème bi maanaam moo tax daanaka yu mel noonu ne indi fitna lay gën a bari ci leeral xam-xam macha allah bayen bi moo dafa am bayen lortaange bu muy indi mooy day indi ak fiirante wala ak nangam ci diggante borom xam-xam yi ndax bépp laaj bu ñu laaj man bëgguma ñuy laaj borom xam benn laaj ñëwaat di ma ko laayaat ndax masala yi dafa wuute ba pare maanaam aara yi bari ci biir mazhabu Maalik képp rek am na ay aara yoo xam am na al mashhur am al mu'tamad kenn mën laa tontu lii fekk moom ci al mashhur la tontu kenn ñëw ci al mu'tamad moo tax mufti yombul ñun ñi ñëpp fi ne dañuy kii rek waaye daanaka nekkuñu ay mufti yow ko loolu mooy iskaal bi dëgg la de loolu moom mooy dëgg bu wér man ñaare buñ musaa laaj borom xam benn laaj ñëwaat di ma ko laaj moo xasee xam ne laajoon nañ ko borom xam sax du ma ko nangoo tontuwaat maa ngi leen ki ci tontu woon doy na leen laaj mos nañ ko def loolu mos naa am ko ñëw ci moom laaj ko laaj mu xam ne kii mu am comme lu xeet yu mel ni la woon rek suñu mbàkke dane ko fooy siyaare fekk dafa laaj ci wàllu affaire ay julli ak yu mel noonu mu ko barab sangam laay siyaare mu ko demal laaj ko fa boo demee ba tontuwuñ la ci nga doog a ñëw ci man waaye ñëwaatul ndax xam na ni laaj bi kii rek loolu si xarit ñun ñi nga xam dañuy faral di nekk ci internet yi
ndax dagan na ci ñun ñuy promouvoir lu mel ne ay carte wala comme sëriñ si nga xam ne des fois dañuy ñaan ak yooyu noonu ndax dagan na comme ñoom ñu ñuy fay ñu leen di promouvoir la ñuy def am déet. waaw bu fekkee njabarkat moo la fay moom ngir nga publicitéel ko kooku da ngaa def taawun al ismi wal udwaan da ngaa def taawun al ismi da ngaa dimbalante ci bàkkaar te dafa xaraam ci charia islami waaye est-ce que ñëpp ay njabarkat lañ tamit day jar a gëstu ndax ki nga xam te ne moom day jëfandikoo njabar nga xam njabar albaxt lay jëfandikoo kooku moom maam des koo war a yar ci lislaam sax mbaa ñu rey ko ci leen joxe boo xam te moo gën a wér waaye wari su ko promouvoir ak di ko publicité ndax dafa xaraam li muy def liggéey la bu araam la moo tax ndax yonent bi sallam nee na xolwaanul kaahin maanaam weexalu jabarkat bi dafa araam kon day mel ni kon moom ñu weexal ko ak moom mu weexala ngir mën a promouvoir basam benn atte rek lay yor ñaar yëpp dafa araam léegi nag mu des nag koo xam te ni xëy na médecine traditionnelle lay def fa lay mel noonu kooku mën nga ko publicité ci kem la muy liggéey bañ ko jaayoo ko loo xam te ni amut rawatina nga dem jël ay nit ñoo xam kii naan man moom nangam mooma daal mooma faj nangam mooma daal wala yu mel noonu te fekk maanaam xëy na yooyu yëpp ay publicité rek la waaye nekkul loo xam te ni lu alwaaqi la lu am la. kon daal yooyu war nañ cee moytu ay mbir war nañ cee moytu wax lu amut war nañ cee moytu promouvoiral koo xam ne ak njabar la yor ndax wa maa yu'allimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur waaw bu fekkee tamit bu dee jëm ci carte bi nag. bu dee carte bi moom moo raw moom kooku moom ku ne ci internet ak ku ci néew di yëpp moom bu doo promouvoir koo xam te ne day def maysir carte ndax innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu maanaam yooyu bu fekkee sax amul ant xaalis dañ koy tere ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi bu àndee xaalis moom tamit moom mooy min baabi awlaa mooy araam gi dafa jéggi dayoo ndax maysir lay doon su boobaa kon di ko publicité ki koy def yaag moom yéen a ca yam fahuma fil ismi sawa loolu la xadis ba wax moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ki nga xam te ne dafa jël paaka di ko jaay kii agressé ñoom ñaar ñëpp a bokk àtte bakkaaru ray ba kon ki nga xam te ni mooy promouvoir kii def lu bon nga koy publicité da ngaa mel ni koo xam te ni rek tey nit doon rey nit rek nga jox ko ay moyens ni ko demal rey ndax yaa ko xiirtal ci bàkkaar moo macha allah loolu dañoo am moom man de wax dëgg fa yàlla maa ngi lay santaat baax moom di ñaan suñu borom sàmm la te aar la yow daal yàlla la fi yàlla bàyyi suñu kanam rek. amiin daal suñ yàlla nga dund 120 ans yàlla mën na ko tëru dara. amiin yaa rabbi. sëñ Xaadim xam naa maa ngi wàcc. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam sëñ Moustapha Basir sëñ Xaadim ci am tabaski ndax des na ko cotiser maanaam benn kër goo xam ne maanaam dañu kii dafa génne lii kii génne lii kii génne lii ñu dem jëndee ko tabaski ne moom la ñuy tabaski ndax dagan na. waaw xam nga loolu it fi ne gis naa ay borom xam yu ciy wax mais ay erreur yu bari da cee am tabaski genn kër benn borom kër par borom kër lay war ci misaal bu fekkoon borom kër nga yor fukki doom boo rayee benn tabaski yow la war tabaski nga sa waa kër gépp amma bokk moom beneen affaire la bokk nga xam ne kii day teg kii teg ñu bokk xar kenn du ko bokk gileem la ñuy bokk ak nag waaye xar moom kenn du ko bokk ci tabaski kenn nit lay tabaski waaye kenn nit kenn bu fekkee borom kër la maanaam bu tabaskee ci am xaram tabaski na waa këram gépp loolu nag lu sew la loo xam te ni xëy na dégg ko du yomb 100% ndax buñu nee la borom kër gi bu tabaskee ci menn xar yóbbaale na waa këram gépp bokk amut moom day borom kër gi mu tabaski moo tax waaye bu nga xam te ne dañoo bëgg kenn ku nekk am tuyaabay tabaski nga xam te ne kenn ku nekk day am tuyaabay ku rey su boobaa gileem lay doon wala waaw waaye jëmmi nag kii teg 5 000 kii teg 10 000 jëndum xar bokk ko tabaski ñoom ndawal lañ rey rek waaye tabaski wuñ macha allah jazakumullahu xeer yeneen mbokk yi am ay question suñ asalaamaaleykum wa rahmatullah suñ Muntaqa moo def yéeg buñu laajee rek ñu dem dollu ji rek incha allah maa ngi jéggul na fan yi moom dama xawoon a tënk lool sax yaa ngi Dakar de moo jot de maa ngi New York maa ngi Amérique kañ nga dem ñëw naa fi barkaati dem waaye naa julli si incha allah waa baax na incha allah boo ñëwee Dakar rek fekk ma fi après dañu gis incha allah waaw ok incha allah waaw ko doon wax léegi am na ko doon wax léegi daal bismillah Muntaqa Ka suñu Muntaqa
Muntaqa yaa ngi fi sëñ Moustapha Basir bismillah. waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu wa maxfiratu. sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar bu baax Bousso. ñu ngi lay yore ziar bu baax a baax a baax. ziar mboolem ñi nekk ci jotaay bi yëpp rek. jërëjëf yàlla yàlla nangu. alhamdulilah xam naa man nag daa am laaj boo xam ne. ci azaka la jëm. tey jii koo xam ne dafa nekk bitim réew. mu dencoon xaalis ci banque Sénégal moom mu nekk bitim réew. banque la bita nga xam ne waaw comme par exemple waaw léegi moom mu nekk fii mu nekk fii xëy na xaalis boobu pour mu jot ci faj ci aajo du yomb xëy na. xanaa procuration rek. waaw mu nekk foofu noonu waaw. am du habitat ba New York. non déedéet du boobu de. CBAO. D'accord. waaw léegi nag mu bàyyi fa loo xam ne xëy na mat na azak. léegi moom day def moom ki nekk bitim réew day def maanaam at mu jot daa war a génnee xaalis boobu noonu nekk ci banque bi azaka wala. waaw misaal mi daal moom misaal la ba xam mooy li nga bëgg a wax am déet. maanaam daal nit ki am na ci ab banque yi am na fa 10 millions. waaye dëkk bi mu nekk rek am na fa 5 millions ci dëkk ba. 10 millions yi mañ ca banque booba waaye mënu koo génnee te dimut Sénégal mbaa mu def procuration. su boobaa buy génnee asaka na jàpp ni 15 millions la mooy xaalisam mooy capitalam. day boole lépp day boole xaalis booba ba nekk ca banque boobu da koy boole xaalisam bi mu yor da ko ci damm ba pare bu ko ci tàppee ba pare moo xool daal ni 15 millions kat xaaral ma asakaal ko lu may def dama koy diviser par 40 rek lu mu ma jox rek mooy asakaam ma 1 million bu nekk 25 000 waaye nekk foofu nga ne mënoo koo jël moom du yàq dara ci génne asaka yi ndax ci misaal tey ñu bari dañ du teewloo di comprendre tey ci misaal bu fekkoon 10 millions moo fa nekk. bu fekkoon 10 millions moo fa nekk ba pare nga am benn 2 millions sa beneen compte ci misaal. nga am beneen 2 millions sa compte nga boole ko xam nga muy 12 millions. 12 millions nga divisé par 40 mu jox la 300 000 xam nga kon 300 000 mën koo génnee sax ci li nga yor su boobaa. noonu rek nga koy doxalee noonu rek lay demee. exemple nag su fekkee ne maanaam. su fekkee ne nag maanaam xaalis boobu lu nekk ci sa xaalis lépp Sénégal waaw moo fa nekk te fii daanaka li nga fiy am mënoo du mat azaka daal. bu boobaa da ngay def boobaa at mu jot ci misaal daal nga am foofu 5 millions. ci banque bi déedéet maanaam matu ko daal maanaam mat du ko mat exemple daal ay 600 000 wala 300 000 ay yooyu daal. ndax lu matul nisaab. waaw matu ko waaw am na du ko matu ko waaw. loo xam ne matul nisaab te yoroo dara fi nga nekk tamit. waaw maanaam la nekk ca banque bee donc moo fa nekk. ci sa alal daal sa alal moo matul nisaab moo tax asaka du la war. maanaam déedéet bu fekkee ne nekk ci banque bi maanaam mat na asaka daal comme 1 million 2 millions wala yooyu noonu. te li nga nekk fii. loolu laa bëggoon wax sànq maanaam la ca banque boobu mën na asaka waaye amoo fii loo mën a génnee loola. waaw kay. waaw moo tax may la man wax naa la ci misaal bu fekkoon banque ba 5 millions dafa nekk par exemple waaye yow kat 300 000 rek nga yor fii. am déet. waaw wala boog 100 000 nga fi yor wala dara. waaye li nga yor ci teew daal ci misaal li nga mën a génne daal moom maanaam du mat nisaab bu la nga yor daal ci gàttal. waaw kay loolu su boobaa nag moom dañ naan la fokk nga génne asaka ji boobaa fokk nga def imma nga def procuration wala nga def ay pexe ba maanaam xaalis ba mën a génn rek ca banque yi am na ay pexe yoo mën a def ndax tey ci misaal mën ngaa jël sa benn doom wala sa baay wala dara nga defal ko procuration ci banque bi wala nga defal ko double signature nga xam te ni moom tey boo soxlaa urgent mën naa dem sa compte génne ndax li tax mooy asaka waree su koo yeexee moo tax. ndax soo ko yeexee woon ba mu yàqu sax tey ci misaal bu at mi jotoon tey ñu ni kat maanaam tey muharram sur man le premier muharram laay génne asaka ma bàyyi bala 3 muharram génnewu ma far alal ja yàqu
bu waa damay fay ndax dañ naan man maa koy yéex a génne te waxtu wi jotoon na moo tax da ngay fay su boobaa kon na ngay def mooy fexe ba def ay pexe yoo xam te ni maam bu asaka jotee sa xaalis boobu dana mën a génn dañ ci mën a génne asaka ji imma procuration imma nga defal kenn signature nga xam te ni bu xawal laa doon xawlu bu amee rek nga ne ko demal génneel ma asaka wala boog nga fexe ba ci misaal bu fekkee yaa ngi tukki wala dara nga fexe ba jël sa compte yoo xam te ni ba nga fa nga nekk nga fexe ba maa am somme boo xam toujours da cay nekk nga xam te ni boo boolee somme yëpp bu ëllëgee nga mën a génne asaka waaw li tax ma wax la banque habitat mooy ñi nekk Amérique ñu bari ci lañu am compte moo tax ma jàppoon ni ci la bokk sax te bu boobaa ñoom ndax li nga wax ni dal na ma man moo tax dal na ma bu boobaa maanaam da ngay mën a def procuration ndax li tax ma wax loolu mooy am na ñoo xam te ni ci misaal bu dee fu mel ne xëy na ay France yooyu tane waaye bu fekkee fu mel ne Amérique wala Canada nit ki nekk fi amul kayit yu mën a tukkee ba dem Sénégal su boobaa procuration lay mën a def procuration bi sax mën ngaa toll fii def ko da nga koy bind signé ko jox ko banque bi envoyé ko mandat fële mu àgg bàggee kooko dem joxe carte d'identité ñu jox ko xaalis bi waaw ñu jox xaalis bi waaw loolu mën naa nekk kay waaw kay leer na yu mel nii moo tax man may gën a sawar ci fatwa yoo xam te nii lay demee nga xam te ni du question que nit mooy jël préparé bi laaj ñëw laaj la nga tontu ndax laaj yi ñu préparé yu ci bari problème lay indi ndax day mel ni cas yi ñoo bokk fekk bokkuñ waaye kenn ku nekk wax la cas boppam nag nga mën ko jaa leeral darul bokk ak maanaam nga toog rek ñu wax la ku def nangam nga ni nangam dafa araam ku def nangam te mën nga ni ku def nangam dafa araam te fekk am na ñoo xam dagan na ci ñoom waaw jërëjëf Moussa jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. docteur maa ngi ziar man na Mouhamed di ziar mbokku taalibe yëpp. ñu dellu ziar bu baax a baax. ziar man na Mouhamed di ziar mbokku taalibe yëpp. man de dama amoon laaj ci julli. waaw bismillah. maanaam dañ doon julli gee ci jàkk ji. ba ñuy julli gee nag ñu julli ba première rakk bi jàll imam bi doog a fàttaliku ni moom jàppul woon maanaam avant julli gee soosu moom dafa fàttaliku ci la doog a fàttaliku ni moom jàppul woon. après nag ci la génn am ko wuutal ñaari di continuer julli gi léegi ba ñu continuer julli gi ba noppi imam bi daal di ñëwaat nii moom avant julli gee soosu jàppul woon kon dañuy julliwaat léegi maanaam gée googu dañ koy mujjee julliwaat waaye man damaa jàpp ni moom ci boppam waru woon ñëwaat ci jàkka ji di expliquer léegi man damaa xamul ndax julli googu dañ ko war a bamtuwaat wala soit ñun dañoo waroon dolli beneen rakka wala daal bëggoon naa ci nga leer na. ala kulli xaalal imaam moom saa yu fàttalikoo ni jàpput rek am day araam ci moom mu continuer julli gi. waaw su fekkee nag xam nga kon moom araam na ci moom mu continuer julli gi dèjà moom dem na dem jàppiwaat istixlaaf na kam istixlaaf mooy àggale julli gi kam wutal kooku mooy àggale julli gi su boobaa. waaw ba ñu jullee ba noppi nag moom dafa ñëwaat ci jàkka ji imam bi bu mu ñëwaatee ci jàkka ji ni moom dafa fàttali ko woon ni dafa ni avant julli gee sos avant moo kabar ci la jàppul woon léegi kon comme que ginnaaw julli nañ benn rakk kon julli googu du baax moom loolu la wax waaw léegi après mu xawoon am ay ku nekk di indi ay kàddu ci jàkka ji ba julliwaat ci jàkka ji moom de julleem baaxul moom waaw kay julleem baaxul moom ndax moom dafa julli bi xayri wudu dafa julli ak lu am jàpp waaye ñi nga xam te ne ñoom am na ko àggale seen julli ñoom àggale nañ seen julli kon julli buñ julliwaat kon waru woon am daal maam laaj waxal laaj bi mu leer dëgg maanaam imam bi ci boppam dafa ñëwaat ci jàkka ji nii maanaam avant moo kàbbar amul woon jàpp léegi dañoo war a julliwaat beneen julli maanaam julli googu baaxatul loolu la wax comprendre nga maa ngi doo comprendre waaw dafa ni julli guñ julli woon sànq baaxut léegi dañuy julliwaat moom dafa ñëw leeral leen ni man kat amu woon jàpp waaw te man loolu damaa xamoon jaaxal lool ndax jàpp naa ni ginnaaw moom ba mu génnee rek waru woon ñëwaat ci jàkk ji di expliquer
waaw ala kulli xaal moom li mu waroon a def mooy moom dem jàppiwaat dem julli ak julleem wala mu ñëw àndaat ci julli gi bu paree fay la ko faat bu paree fay la ko faat ndax dañuy wax ni maanaam bu fekkee imam bi wala ma'mum bi bu fekkee xamul woon ni dafa am njàpp ba julli ga jeex bu boobaa julli ma'mum bi baax na bu boobaa julli ma'mum léegi imam bi bu xamee ni toj na moom wala dafa nekk ci sobe su boobaa moom maam la gën a bu fekkee moom leer na ko dafa nekkoon sobe bi ñuy julli ñëw na leeral leen ko dañuy baamu seen julli ndax julli ga fasu julli ga wérut moo tax. d'accord kon julli gi dañ ko war a baamuwaat. la gën mooy ñu baamuwaat ko mu xaafazaran al jamaa ngir wattu mbooloo mi ngir téyewaat mbooloo mi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. si xaar ñu ngi ziar bu baax de. ñu ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah man de daa am laaj bu mu bëggoon a laaj. waaw bisimilah. dama doon laaj maanaam ki nga xamee ne dafa jënd alalu sàcc. kii ba mu koy jënd moom nag xam na ne alalu sàcc la. ak ki nga xamee ne xamul woon alalu sàcc la waaye ginnaaw ba mu ko jëndee ba noppi borom daal di feeñ ñëw ni ko lii maa ko moom ba xam loolu moom lan mooy àtte bi moom da koy delloo am day ñàkk wala. waaw ñoom ñaar ñëpp ay jàmbur lañ yor rek ñoom ñaar ñëpp ay jàmbur lañ yor bu fekkee borom feeñ na dañuy delloo alal ja borom ki nga ku njëkk kii moom dañ koy yar ndax moom sàcc la d'abord ndax dafa sàcc moom alal sàcc la jënd ba pare xam ne alal sàcc la kenn moom daa jënd loo xam ne ki ko jaay moomu ko te njaay moo xam te ni ki la ko jaay moomu ko njaay moo fasuwul ndax yéen tamit sam nee laata bi maa lay saa indaka bul jaay loo xam te ni moomoo ko te lim la jaay moom du ko moomut yow nga jàppoon ni moo ko moom buñ demee ba mu leer ni moomut lam la jaay nag yow su boobaa da nga koy delloowaat dañ koy procédure mooy da ngay jël alal ja delloo ki la ko jaayoon mu delloowaat la sa xaalis après moom sàcc nañu doo jëfante moom ci sàcc gam ci sàcc. Imam jërëjëf. ma ñëw sama deuxième question bi ma bëggoon a laajte fekkoon am uti fi nekkoon damay laajte waat ba xam sa compte bancaire pour nga xam chaque fin de mois danga ci def xaalis est-ce que bu at bi jeexee danga see war a génne asaka wala comme fi ngay waaw kii bi daal maanaam saving bi saving bi wala saving account bi waaw saving account ke maanaam xaalis ba nga fay def moom xaalis moom moo xam compte bu mu mën a nekk ak fu mu mën a nekk bu nekkoon ci gaal ak nekkoon ci contact nekkoon fuñ ñu suul koog fu mu mën a nekk rek bu fekkee mën na nisaab rek da nga koy asakaal bu fekkee mën na at. bu fekkee comme xaalis yi nii bu dul CFA dollar bi nisaab bi nan lañ koy xamee comme ñaata lay doon. même chose la maanaam xaalis bi lu mu bari rek diviser ko par 40 lu mu la jox rek moom ngay jox asaka comme $1000 par exemple bu fekkoon moom la da nga naan rek 1000 fois 40 mu jox la $25 noonu da nga koy def diviser 40 kon saa yu ko diviser 40 rek lam la jox mooy asaka ji léegi su boobaa nag ci misaal nga am $1000 ci sa compte fii ba pare am Sénégal ci misaal 2 millions su boobaa da ngay jël $1000 convertir ko boo ko convertir rek nga boole ko jëlee boole lépp asakaal ko su la neexee it nga def asakaal lii génne fii génne fee ci misaal 2 millions yi nga génne 50,000 $1000 yi nga génne $25 boole lépp joxe ko asaka. bu fin de mois bi bala ngaa joxe asaka bi danga ko fin de année bi. ba fay say taxe ak say yëpp ba pare wala lu des nga soog a génne asaka wala. bor boo xam da nga ko yore moom. comme ça taxe yi ngay fay fii nii ak yooyu. taxe yi moom duñ ko jàppee bor moo tax waaye bu fekkee àq la yoo xam te ni dafa am ñu ko moom maanaam booy génnee asaka yow mën nga jox seen àq ba pare bu desee lu mat nisaab nag nga doog a génne asaka bu ko matul nga xam ne kon amoo lu mat asaka nga toog.
kon duñ ko tënk ci ne dangay fay sa virement ba pare waaw jërëjëf beneen question bi xam naa bu ma ko posé damay wàcc est-ce que dagan na ñun yenn jullit yi ñu sëy comme ça ko xam bokkuñu diine. jullit bu jigéen. waaw waaw. waaw jullit bu jigéen day araam ci moom mu sëy ak koo xam du ab jullit waaye jullit bu góor moom dagan na ci moom mu sëy ak ab chrétien wala ab juif te loolu it du ak ñàkk a maandu ak maandu gu mat sëkk la ndax li tax mooy ak maandu mooy ñun jullit yi dañoo gëm Muusa gëm Isa moo tax mu dagan ci ñun ñu takk ay seeni doom ñu takk doomi Isa maanaam su ma waxee seeni doom yi jullit mooy ñu takk seeni njaboot daal ñoom nag suñ gëmoon Muhammad rek waa kër Isa waa kër Muusa buñ gëmoon Seydina Muhammad rek day dagan ñoom takk jigéeni waa kër Seydina Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam moo tax benn waaye mos na koo laaj daal ni yéen islam maanduwu leen ndax li tax maanduwu leen mooy yéen a ngi nii di takk suñuy jigéen te nangu leen ñu takk suñuy jigéen ñu takk seeni jigéen yéen borom xam boobu ni ko waa parce que ñun gëm nañ yonente yi seeni jigéen seeni yonente gëm nañ leen moo tax yéen li ngeen gëmul Muhammad moo tax bu ngeen gëmul Muhammad rek ñu may leen suñuy jigéen. ok jërëjëf maa ngi wàcce merci beaucoup. asalaamaaleykum wa rahmatulah. allo. salaamaaleykum nga jàmm rek damay am laaj benn question may laaj. waaw ba ñaar. allo waaw dama ne ndax ku julli ci biir kaaba gi ci biir kaaba gi ndax am nga julli fa farata. dégguma mos ngaa gis ku julli wala biir kaaba gi mos ngaa gis ko rek ndax nga am ko xam ni mos ngaa gis ku dugg ci biir kaaba gi julli wala déedéet kenn mosuma koo gis mosuma koo dégg it waaw man de dugg naa waaye julli woo fa boo fa nekk yaa ngi ci biir penku bi moo tax am na lu ci fuqahaa yi wax sax waaye xam nga masala yi amul daanaka fi yi nga xam mënut a am fi ne daanaka moom jërul sax di ñu ci insister donte am na yuñ ciy wax. waaw damay beneen laaj maanaam damay gis Makka ak Medina maanaam damay gis seen néew yi duñ sàng seen bopp yi lu waral loolu. duñ sàng seen bopp yi. duñ sàng seen bopp yi. waaw damay gis dañuy laxas nii mais seen bopp yi dafay feeñ. waaw. ah man de fa laa jàngee waaye mosuma gis loolu de. fa laa jàngee. kon ak ndaamul kon photo yi may gis ñu koy dugal. en tout cas ki nga xam te ne duñ sàng boppam. photo yi may gis ñu koy dugal di yóbbu bàqee kon xam naa daamul ndax ay photo la. non kay koo xam te ne dafa armal kay. ku armal bu faatu duñ mur boppam. bu fekkee ñi faatu ci biir aj gi la wala umra waaw kay loolu la waaw waaw loolu la wax démb nag ñii nii daa mel ne ñoom ñoo ci aj bi moo tax ñu waral ñu génnee seen bopp yi biir kaaba gi tamit sax xëy na comme li ma la wax rek fi ne nii moom kenn ubbee kenn daanaka kenn julleetu fi waaye xëy na li tax nga koy laaj mooy yonente bi def na ko waaye li tax bëgg ma ko war a wax sax mooy daanaka ay masala yoo xam te ni fi ne doo ko gis ndax dugg ci biir kaaba gi sax daa yombul léegi président yi rek lañ fay dugal président yi rek ñoo fay dugg daanaka léegi waaye yonente bi sax bi mu ubbee Màkka jul na ci biir kaaba gi jul na fa ñaar rakka waaye dafa moom yeneen bi sallallahu alayhi wasallam waaw julli na fa ñaar rakka ala kulli xaal moom yeneen bi julli na fa ñaar rakka waaw borom xam ne wuti nañ ci fu mu jublu ak yu mel noonu am na ñu ne ci xeer wi la jublu ci xeeru xajarul aswad bi am na ñoo xam ne loolu la ñu wax waaye am na borom xam yoo xam ne julli kenn wuru faa jullee farata daal alhamdulilah loolu rek laa doon leer yonente bi naafila la fa def rek moo tax te julli naafila mën ngaa jublu fu la neex bu fekkee am nga ngànt ndeysaan jërëjëf waay imam jërëjëf xanaa kon mën nañoo laf de wala alhamdulilah jërëjëf waay salaamaaleykum kon xam naa yow yaay nekk ci mujj xam naa waaw sëñ Xaadim Bousso maa ngi lay siyaar Cheikh naa fay la Kaolack waaw na ngeen def mooy koo xam ne boo ko bëggee waaw ñoo ngi fi ñoom ñaam ma rek
man dafa am benn laaj bu ma lëntoon. maam comme ça damaa bëggoon laajte ndax nit ku jënd xar. waaw te bi nga koy jënd maam tudd moo taxoon tudd. waaw far liir bi bu mu juddoo indaale wut bakkan na ko léegi tombeek tabaski bee ngi ñëw ndax mën nga see yéene waale tabaski. déedéet tabaski rek nga koy def parce que waaw da ngaa bëgg a wax ne daal comme yow ba nga koy jënd tabaski tudd taxoon tudd amatut la nga ci yéene ba nga koy jënd ndax mën nga koo changé. waaw xar mi moom li fekk ren di jotagul rek li fekk ren dee góor rek maanaam lañ fa yéene amagut boo ko tiimee ba ci rend ca ngay fas yéene roy yonente bi alayhi salaam ci tabaski wala nga yéene roy yonente bi alayhi salaam ci ngénte kon xar moom kon man koo ngéntee ngay wax rek kon man koo tabaski kon man koo tabaski jënd nga ko jëndoon ngir ngénte bu fekkoon ngénte am na sax nga dem ba ci biir ngénte li nga ni man de damay far ak ngénte li wala dara daal tabaski rek benn yoon su boobaa man ngaa def loolu doon ba xam wax nañ ci loolu tabaski ngénte buñ dajee wax nañ ci ay attey wax nañ ko leeral nañ ko. waaw damaa déggoon xaw ma sa waxtaan la xaw ma sëñ Mbacke Abdourahmane. ma ne ko am na si ku si waxoon ne maanaam comme ça boo demee ba jouru tabaski nga yéene xar mi maam tudd ak tabaski da ngay ñàkk ñaar yëpp. waaw waaye xam nga loolu bu fekkee li nga laaj maanaam bu fekkee da ngay ngénte di tabaski nga jël xar mi dama ci bëgg a yéene tabaski ngénte su boobaa loolu dafa araam su boobaa doo am tabaski doo am ngénte loolu la suñu Mbàkke wax waaye bu fekkee li nga laaj yow li nga laaj mooy da ngaa jënd am xar fas yéene woon ci ngénte far ngénte la amut nga dem ba bisu tabaski ba ni xar mi kon naa ci tabaski loolu nga laaj. waaw moo tax man la kon li nga laaj ak moom li mu wax dafa bokkut li nga laaj yow mën nga cee tabaski bu boobaa ndax ñëw di ngénte sant ndaw daal ni man kat moom daa jël xar mi ngénte ci tabaski loolu lañu naan la amoo tabaski moo ngénte. suñu Mbàkke moom lu mu wax ci fi xar lu wér. ok xam léegi beneen bi. allo. waaw. allo. waaye am na kuy waaw ma ne beneen bi. mi ñuy lor moom waaw. waaw léegi beneen bi comme ça bu ma tardé benn rakk ci julli. waa kay far ma toog nag man ma tàmbalee taaye quoi xam nga ñaareelu rakk imam bi yow si nga am benn ne ko après nga tàmbalee taaye léegi boo paree da ngay sujjoot wala. déedéet imam moo la yóbbaale moo tax yow bu imam sëlmay ngay fay sa benn rakk rek nga sëlmal doo sujjoot parce que yokkoo moo tax taaye boobu nga def da nga ko def ngir topp imam waaye du loo yokk julli gi da nga ko def mu taabaaxsan lil imam waaw ngir topp imam. waaw jërëjëf. ok waaw kii wax ne damaa gis ñu julli ci biir Kaaba gi waaw mooy liñ tontu léegi maanaam dama ko wax ne ko loolu bariwul lu muy am parce que président yi rek lañ koy defal daanaka. waaye bu fekkoon am na ñi koy wax mooy ñoo wax ne yonente bi sax julli ci biir Kaaba gi mi ubbi Makka loolu la mu bëggoon rek mooy def wane sha'ira bi benn ñaareel bi mooy sunna la ko julli woon moo tax lenn ci borom xam wax ni biir Kaaba gi sunna lañu fa mën a julli mais mënuñu faa julli farata am ñu wax ni mënees na faa julli farata sunna yëpp waaye la gën a wér la ma jàpp ni moo gën a wér mooy mënees na faa julli sunna waaye julli farata woon ci biti lañ koy defee xurujan min al xilaaf. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar bu baax. ok yàlla na nga ziar. maa ngi am jàmm bu baax. ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah. bisimilah. waaw man de daa am lu ma xaw a jaaxal tuuti. bisimilah. ñaara rakka fajar. julli suba.
ñu ne boo ko defee si heure bi moo gën ci heure ban heure julli fajar waaw fajar mais daam un jour ma teel a yeewu julli fajar tëdd sëñ bi na ma maa yow julli nga fajar ma ne ko yeewu naa daal ba julli si heure bi ak si waxtu bi mais dama tëddaan nag mu ne ma daa mel ni danga nettoyé sa néeg ba pare ñëw jëlaat mbalit sottiwaat waaw looy laaj wax ma li ngay laaj rek nga bañ cee dugal sëñ bi wax ma li ngay laaj rek nga bañ cee dugal sëñ bi li ngay laaj daal mooy yow waxtu julli fajar kañ la waaw heure bi heure julli fajar mooy ñaar rakk yi nga xam te mooy jiitu suba gi ndax war na boo ko jullee ba pare da ngay tëdd wala da ngay toogaat xaar ok xam naa li ngay laaj buñ salaatoo mooy noddu gi ñuy wax ni as-salaatu xayru mina nawm waaw foofu ngay jullee ñaar rakkee fajar yi dëgg la mooy yi nga xam te ni yonent bi sax nee na moo gën a àddina ak li ci biiram muy ñaar rakk imma nga jàng ci faati ak qul yaa ayyuhal kaafiruun faati ak qul huwallaahu ahad wala nga jàng faati ak alam tara ak faati alam nasra wala nga jàng ci faati kese rek am na benn riwaay ci mazhab Maalik boo xam ne faati kese nga ciy jàng léegi nag boo ko jullee ba pare xam naa xëy na tëdd bi ngay wax noonu mooy soonu bi ñu wax ni yonent bi sax bu musaa julli daan na xaw a soonu tuuti maanaam daan na xaw a soonu li ñu julli mooy daan na toog ab diir doo ko julli suba maanaam daan na toog daal ci misaal fukki minute wala juróom benn minute wala juróomi minute diir bu gàtt bu xaw a yam daal après mu liqaam daal di julli suba nag mais boo ko jullee ba pare mun ngaa tëdd du yàq dara sa ñàkk am julli fajar wala boo jullee lan mooy boo jullee suba si fajar si naafila gi si suba si la ñaari rakk yu mujj yu mujj yi waaw farata ji waaw boo ko jullee ba pare boo tëddee sa julli am nga julli wala am nga julli de waaye maanaam day tax a ñàkk wërsëg ndax yonent bi alayhi salaam dafa wax ni waxtu woowu maanaam du waxtu nelaw da ca gën mooy tudd ci yàlla moo Seydina Ibn Abbas mos na julli ba pare gis benn xale bu tëdd këram yàq ko ni ko xanaa xamoon ni waxtu wi ci lañuy séddale wërsëg yi ni ko noonu it am na benn bis ay nit di ko seet si biñ ñëwee këram di taxaw biñ paree muy leen li ngeen doon def ñu ko dañoo jàppoon dañ laa bañoon a déranger jàpp ne am na koy nelaw ci kër gi muy leen ndax jàpp ngeen di kër Ibn Abbas kenn dana fi nelaw ginnaaw fajar kon dañoo wax ne liñ bëgg mooy nga xoolee ba jant bi génn bu jant bi génnee nga julli si ñaar rakkay naafila daal doo tëdd am na solo jërëjëf jërëjëf beneen bi nag mooy bu may julli daal sama xel daal day dem si leneen ak leneen day mel ni nit moo nekk sama nopp bi daal di wax waaw damay bëgg concentré nekk si julli bi mais des fois damay muslu sax si seytaane auzu billahi mina seytaane rajim avant may julli waaw yooyu de liñ ci mën a maîtriser sa bopp moom day war nga maîtriser sa bopp li nga mënta maîtriser sa bopp na nga bàyyi ko yàlla te muslu ci seytaane ñaan suñu borom di la sorel seytaane foo toll waaw ak jaamu yàlla jàng alxuraan ak loo mën ci lu baax nga koy def rek jërëjëf kon xam naa ñu yamale foofu kii bi incha allah ba ngoon ak jàmm ñëwaat ci wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah